dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. sat boo xëyee taxaw rek ku dee ngay war a laaj koo dajee koo xam boo xeeboo ne ko siggil ndigaale ci kan nga ne ko est-ce que amoo ko wàññeeku ñëpp rek ku la siggil ndigaale boo xeeboo nga ne ko siggil ndigaale. yonent bi ne ku dégg musiba kàddu yu bon dégg ay xaste dégg ay ñaaw dégg musiba waaye waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wax lii xayran minha ku ko wax rek yàlla wutal la lu gën li nga ñàkk. mu ne ku ne sarax ci bàkkaar waaye da ngaa xam nga bàkkaar bu ñu ay malaaka ni la ñu tooñ yàlla mu ne demal nga jàpp ba la julli ñaari rakkaa su ko defee nag nga jéggalu yàlla ne astaghfirullah yow yàlla maa ngi tuub réccu naa bàkkaar bi duutuma ko defati doggu naa ci bàyyi ko léegi nag te nga astaghfirullah maa ngi lay jéggalu yàlla maa ngi lay jéggalu yow yàlla yonentu neen ko def yàlla jéggal say bàkkaar maa min abdin yusnibu zanban fa yuhsinu tahura suma yaqumu fa yusalli rakaatayni suma yastaghfirullah ila ghafarallahu lahu kooku xadis la boo xam ne bu wér a wér la. naka noonu tamit soo déggee mbir mu jafe mu daanu ci sa kaw am na yoo xam ne daanu ci sa kaw mbaa mu daanu sa njaboot mbaa mu daanu ci sa sëy bi jëkkër ju bon ñàkk njariñ bëri coow indil lay jafe-jafe tabaarakallaahu jafe-jafe yi ñu xëy sotti ko sa kaw neel rek allahumma la sahla illa ma jaaltuhu sahlan dara yombu lu loo yombal yow yàlla wa anta tajaalul xasana yow yàlla ida chita sahlan yaay ki nga xam ne yaay mën a yëkkati njàqare ak lu jafe nga def ko lu yomb kon yombalal ma lépp rek képp koo xam ne ngaa ragal buur mu yëkkati pexe jëmee ko ci sa kaw yëkkati ay ndëgg sërëx yu mën a doon wala ñu tëkku la wala ñu convoqué la police taxul la tooñuloo bëgg laa néewal doole yonun tooy wax de mu ne waxal rek ne allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'uudu bika min sururihim wa na'uudu bika min sururihim nee na yow yàlla def naa la maanaam doxale naa pexe yi ñi lalal ma ak sa diggante ak maanaam nga delloo ko seen puttux yi moom la maam xalifa doon ñaan ne wa kayduhu ruddahu fi nahlihi wa bihi sharit wa sayru marma asumi zamani mu ne yow yàlla maa ngi muslu ci ñii seen pexe yi ci seen aw xay ku ko wax ñu ndëggal la sërëx defal la convocation tooñoo ñu bëgg laa néewal doole nga ne allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim mbooleem gàcce ga ak musiba ma yëpp dana këpp ci kaw ñi nga xam ne ñoo la ko wax yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam hadis la bopp Abu Daawuda moo ko solo mu kon nag loolu lu wér a wér la. beneen bi tamit képp koo xam ne dangaa jékki-jékki rek ñuy wax na loolu bégloo kontaan la jékki-jékki jox la information boo xam ne dangaa kontaan nga tamit yonentu bi nee na xam na loo war a wax waxal ne alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu saalihaat yàlla daal maa ngi koy sant mi nga xam ne ci xéewalam yi ci lay yu baax yi ak yiw yi ci lay matee loolu jar naa xam buñ la waxee lu la naqari nag nga jékki-jékki ñu wax la information bu métti ci sa bopp ci sa njaboot ci sa alal ci lu la gàllankoor waaye tamit xam na loo war a wax waxal ne alhamdulillah ala kulli xaal alhamdulillah ala kulli xaal bu mbir ma neexee nga ne alhamdulillah alladi bi ni'mati tatimu saalihaat waaye mu ne yonentu bi sax bàyyiwut la boo déggoon ngelaw sax mu commencé di ngelaw di riddi nga tiit neel allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma ursilat jeexal ca wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi imam Muslim moo génnee hadis bi waaye mu ne bu ngeen dégg yàlla ji taw sax ñi nga yonentu mënuñ koo fay bu yàlla ji taw sax am na ñu war a wax waxal na rek allahumma sayyiban nafihan yàlla na nekk taw boo xam ne buy jëriñ la nga dégg dënn waxu bàyyiwut la subhaana allati yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min xiifati moom ngay wax nga dégg koo xam ne nga gis koo xam ne dañ koo nattu xam lu ko dal musiba mu rëy dal ci kawam wallahi waxal ne alhamdulillahi allati aafani bi maqtalaaka bi waaye wax ko nànk bu mu ko dégg de wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdilan ku ko wax sax musiba mooma dal nit ki yow da nga ci mucc waaye boo fekkee ne da ngaa dégg maanaam ku dee ñi tàgge la ko sax waxal ne maanaam allahumma ajirni fi musibati waxluf lii xayran minha boo ko defee yàlla wutalal la ko gën boo demee bay rob nit ki rob nañ ko ba pare denc ko jéggalul leen ko yàlla ne yow yàlla nga ko jéggal yonent bi wax na ko istaghfiru li aqikum wa sallu lahu bi tasbiti fa innahu al an yusalu abi daawuda moo génnee hadis bi waaw boo demee siyaara ji bàmmeel nit ku dee sax xam na looy wax
waxal ne assalaamu aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum la laahiqun boo duggee ci bàmmeel li nga war a wax. waaye wallaay su fekkee da ngaa dégg ab tàgge ñu tàgge nit ci rajo bi baa ngi tàgge ko ci télévision bi ku mën a doon xam nga ko xamoo ko waxal ne lillaahi ma axasa wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman yàlla lim jël moo ko moom lim fi bàyyi moo ko moom lu nekk yàlla wutal na ko diir buñ ca xeggee rek loola day dem. waaye bu fekkee sa mbokk dafa takk soxna nga koy ndokkeel demal ndokkeel ko xam na loo ko war a wax barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynakuma fi xayrin yàlla na yàlla barkeelal la waaye yàlla na yàlla barkeelal soxna si yàlla barkeel seen diggante te boole leen ci xiw lépp yonent bi bàyyiwut daal yàlla nañu yàlla fayal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka noonu buñ la jébbalee soxna yaa takkoon soxna si war a ñëw guddi gu njëkk ga jàpp leen ba sell ngeen boole ko julli ñaan yàlla ne allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi lii buñ la jébbalee soxna bees sax moom nga war a ñaan yonent bi bàyyiwut dara boo demee nag ba ngeen war a wéet yéen ñaar nag nga jàng ñaan gi bismillahi allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma rasaqtana lii nga war a wax boo ko defee yàlla dana la ci may doom joo xam ne saytaane du ko mën a dara waaye boo ko baxee boo ko saytaane laxasoo rek kenn du ko mën a teqaleeg moom. boo demee bay nelaw def nga say activité lépp ba dara des lu dul nelaw tëddal te nga tëddee nday joor jiital sa loxoom nday joor bi bu ko defee tamit nga jàng ñaan gi ne bismika rabbi wadaatu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihina lii la yonent wax ne boo demee bay tëdd ci lal lii nga war a wax su ko defee tamit dana dagan guddi gu ne booy tëdd nga jàng qul huwallahu qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas nga raay ko ci sa yaram wi daana ko ñaan di ko raay moom yonent bi mu jigi sax du ko man mu raay ko ci mu tafli ko ci loxol sayyidatuna Aïcha mu koy raayal ci yaramam wi yooyu yëpp baax na nga jàng ayatul kursiyu muy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon sabal lu mat fanweeri yoon ak ñett yooyu tamit baax na mooy ñaan la goo am solo. boo demee bay tëdd def say léemu ba pare falaqeeg naaseeg ayatul kursi yu mel noona nga ne nga wax subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett wallahu akbar fanweeri yoon ak ñeent bu ko defee nag téeméer ba mat allahu akbar fanweeri yoon ak ñeent subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett nga door a tëdd yonentu moo ko joxoon Aïcha moo ko joxoon kon sayyidatuna Fatima ba kër ga méttee ba mel ni ku fay ñëw ca kër ga mu delloowaat ko ne ko naa la jox baat yoo xam ne boo ko defee ay sa sëy bi dana barke da nga am njaboot gu baax moo tax yéen jigéen ñi may dégloo góor ñi kuy tëdd ci waxal allahu akbar fanweeri yoon ak ñeent subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett nga door a tëdd nag mujjee ko ci say baat lii yépp yonentu bi mi ngi ñu koy jàngal amul benn activité bu jullit buy toll lu dul lislaam mi ngi koy gunge ak baat yi mu war a wax su ko defee kon lii mooy waxtaanu tay wi yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir defal ñu naataangeeg barke su ko defee xiir ñu ci boppam lii ma wax lépp mu ngi téere hadis yi boo demee ci Buxaari yoog Muslim ak Abu Daawud ak Nasaayi yoog fekk ko ca te boobaa loo bëgg a jariñoo da nga ko mën a jariñoo moo gën ngay dem fanaa ñu la demal nga takk bëtëb kàkkataar bi demal nga takk yaxab jinne bi demal nga def nangam ak nangam dugg ci ay xuraafaat yoo xam ne doo ca mën a génn dugal la ci ay lii ñi sarax demal dugg ci lii saraxe lii demal dugg ca nangam nga nekk ci sa xaalis bi dem doo gis benn résultat waaye réew mi ñoo bëgg ku leen nax Cheikh Anta Diop dafa daan wax ne Sénégal yi dañoo bëgg ku leen nax ba boo leen naxul sax tax seen yaakaar moo tax kon naxekat yi bëri yàlla na yàlla musal mu ci ñoom defal nga tawfiq ak taysiir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu